am na mbokk mu ko wax léegi bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Moustapha jox na ndigal Cheikh Mouhamadou Lamine ni ko da ngay dem ci penku jumaay ji nga sanc fa kër te boo koy sancit ni mu koy sance Cheikh Mouhamadoul Moustapha daf ko waxoon daf ko ni na nga dem ci penku jumaay ji muy fii mu dëkke tey ci guy mbind sanc fa kër te boo koy sanc buntu kër bi na nga ko ubbi mu féete sowu comme nii ko sëñ Sidi Mokhtar yeesale noonu la ko sëñ Baara tërale woon sëñ Modou Moustapha moo ko ne woon sa buntu kër na nga ko ubbee mu jublu sowu jàkkaarloog sëñ Touba ndax sëñ Touba dee su ko wan ginnaaw loolu la ko sëñ Modou Moustapha waxoon bi mu amee ndigal loolu ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha dafa ñëw ci sëriñ ñaan wax ko ni ko man de jot naa ndigal ci sama kilifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci wut kër fii ci penku jumaay ji léegi nag mi ngi noonu ci sa loxo wax ko ni mu ko bëggee ci benn bis sëriñ ñaan andi fa fukki néeg ak benn akum mbaar ba tàkkusaan jotee sëñ Baara dikk gis kër gi sotti mu ni ko liggéey nga fi liggéeyub malaayika waaye dees na la fay fayub malaayika kon nag képp ku bokk ci sëñ ñaan muy sët la yaakaar baye boo nga yaakaar ne tàbbi nga ci fayub malaayika te malaayika moom kenn ku nekk xam na ni laa yaasawna llaaha maa amarahum du ñu mooy yàlla te yàlla ku ko dul mooy sa barab ak sa ëllëg àjjana ju set wecc lay doon loolu moom lépp lu bokk ci sa ñaan day daal di tàbbi ci biir fayu malaayika góogee li ko boolee ak sëñ Baara it dinaa ci tudd tuuti rek lu gàtt lay doon xam nga sëñ ñaan gise na ak sëñ Touba ci baatin jëkk ñuy gise ci saaxir liggéeyal na sëñ Touba ci baatin jëkk muy gis Cheikh Ahmadou Bamba ci saaxir loolu nag day mbirum baatin dafa naqaree leeral waaye seen gise bu jëkk taarix saxal na ni ci 1895 ci Mbàkke Bari bi sëñ Touba sañc dëkk boobu nga xam ni dëkk bu mel noonu moo ko mas a sañc ci kaw suuf moom sëñ Touba ku sañcub dëkk da ngay wuti fooy bayee wala nga wute fooy sàmmee wala nga wute fooy